asalaamaaleykum mani billahi ki koy jéem ak ki ko mën bokkul Aminta Alassane Diop toj nañ gàmmu ren gi ak Mbaye Gueye Faye barke Seydina Mouhamad Mbaye Gueye Faye bii taalibe Serigne Babacar Sy kër Aminta Alassane Diop kër soxna Assou Sey Mbaye fa lay dal tabarkalla dama ni ko doon laajte Fally Ngoye gi Aminta Alassane Diop indi nga doole ci gàmmu gi barke yonent bi yàlla na la yàlla lafal cat nga gën koo mën ci barke alquranul karim ndakaaru kenn desu fa ñëpp ñëw nañ at mu jot ku ñëw bu déwénee booy del si indaale sa beneen xarit ni ko fi may dala dàq ci Tiwaawan waaye barke yonent bi la Serigne Moustapha sama doom waxoon ni man damay filmer ay borom yi xaalis ndegete borom xaalis laa dëkkal yàlla na yokk ci barke yonent bi yàlla na doon ay milliards billaay barke alxuraan su ma yëgoon ñëw laa ilaha illallah xoolal lii da mooy suuratu mooy da ngay suur te du jeex waaye Aminta Alassane Diop yàlla na yàlla bàyyi la fi ba ci kanam yàgg sa borom kër defal ko njabootu soxna Sey Mbaye yëpp tabarkàlla soxna Mbaye Gueye Faye ak njabootam ak taalibi Alaaji Maalik julliti yàlla yëpp ñëw taalibi Serigne Bamba yeeg taalibi Alaaji Maalik yeeg ñëpp ñëw jugeen Dakaaru bàyyi li ñuy def ñëw Tiwaawan bu Alaaji Maalik bilaay barke alxuraanul karim Aminta Alassane Diop mokkal nga xasida ba Seydi Hadji Malick bindoon dañu woon ñëw leen ngeen màggal le ma guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aminta Alassane Diop nee na lu mu dajale ci at mi ci gàmmu la koy def te nee na moom ci gàmmu lay defaroo ci jàmbaari Mamadou yi nga bokk de barke Seydina Mouhamad yàlla na la yàlla la fat cat ci barke alxuraan ak koo bokkal Assou Sey Mbaye bokk yi mi ngi noonu ay bokkam la àndal teeru ay bokkam gàmmu gi bégee la ko Seydi El Hadji Malick Sy waaye delloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxaaji Mbégi Jóob ak moom ndox fi may wax yow kër gu ne dem naa fa barke alxuraan dem naa kër Aziz Ndiaye dem naa kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgu dem naa kër Waly Faye Jamil logistique waaye ñëw naa kër Aminta Alassane Diop barke yonent bi jàmbaar nga wuyu ma yaa ma leen gënal dama leen ko rusoon a wax bilaay barke alxuraan ak bëri jom sama maam dani moon fii jigéen laa tekkiwu ma fi dara nee na même boo doon góor doo fa tekki tous Maser Sall la ngi noonu sunu taawam nday ak a jàmbaare te gore bilaay barke alxuraan jama sall sunu taawam nday moom di yaru lool baax jiital nu duñu fa kastal aji tant Diop nit ku baax ay da ka nekk ci waañ wi di rey boppam dabalaab caat nday Suzanne sunu xarit ba yal na yàlla yërëm ko ci barke yénti waaye Pape Diop ibaadu bi nga xamante ni lu baax moo ko fi def ba pare ni patt jàpp ñàmburam bilaay barke alxuraan alaaj mi ngi Diop mooy waxkat bi wax rek lay def billaay wallaay duma ci dara Mbaye Gueye Faye ngi noonu fu mu gàmmoo fu dul nee na kër Aminta Alassane Diop rek barke alxuraan day mel ni gàmmuwul taalibi Serigne Babacar Sy Aminta ñu ngi lay ñaanal bu gàmmu déwénee yàlla la yàlla fekk nga bokk ci milliards Alifa yonen gërëm naa la waaw yonen gërëm naa la sa baay di ma xanaa Alifa yonen gërëm naa sa yonen gërëm naa la sa baay Khalifa yonen gërëm naa la satu yonen gërëm naa la ya ilahi wasiyana Muhammadana al-Mukhtar fil qiyam ya ilahi wasiyana awada